Ada ngi noonu ndeysaan am na Zoss ngay daw Ada am na lu mu koy joxoñ Zoss am na lu mu koy joxoñ ndeysaan Ada Fass Zoss lay xew loo gis ne nii waa tey booy xool Zoss li ñu doon wax ak li mu indi fi amoon lépp bi mu simmee ko dafa mel ni liggéey na kon combat bi mais nag accident bi mu def démb joué na ci moom parce que boo xoolee yenn mouvement yi sax nangu ko def mais sànq ñuy tuus boo xoolee daa da gën a fecc loolu jeex na kon yow dafa mel ni li ma gis moom nga gis waaye Ada Fass tey nga war a wone ni moom tey la war a wone ni li ko nit ñi topp yaakaar ko ci moom am na ko mën na ko te dina ko jël ñoom ñaar ba léegi ndeysaan ñu ngi ci seen i débat dépp ku ci nekk benn nit nga am droit àndal ak sa coach supporter yaa ngay yëngatu waaye bu arbitre sifflé nga dégg tekk par force lamba baaxoo loolu waaw xale yooyu jóg nañu ndeysaan xale yooyu jóg nañu dagaay lamp yaa ngay waaj a fay supporteru Ada Fass yaa ngay yëngal lamp yaa ngay waaj a fay fini seen yi tàkk na Bégaay xoolal ma digg géew bi xoolal la Ada Fass di def seet lamb événement mbër waane promoteur waane événementiel tamit waane innovation waaw li laa namoon Zoss ak Ada Fass ci digg géew bi Ada Fass Zoss yor na layu ëpp na ko ko ndeysaan Zoss Ada Fass ci digg géew bi ba léegi ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi ci digg géew ba ndeysaan xoolal ma loolu Bégaay ci ginnaaw lay xewee fini seen yaa ngay tàkk pédale yaa ngay rajaxoo sama xel dem ci 31 décembre te yeggaguñu fa tey mooy le 8 novembre wala octobre saa ya ngay tibb tànk Ada Fass ya lay xew sa géew ba neexuma lay xew sa géew ba neexuma ki ànd ak Ada Fass dafa ñëw di tibb tànk ba maaraawu Ada Fass yi wala ki nga xamante ne mooy préparation misigam ne ko Ada dëggal mu tibb lii daanuñu confiance Ada Fass ak Zoss préparation misig ci digg géew bi ñoom ñaar cey yàlla lamb ak li mu lamboog lamb ak li mu baaxoo Ada rek la ñuy topp courant ba coupé na fay na cey lamb bu la jël bi raw
arbitre baa ngi leen di xool ndeysaan arbitre ba xool na Zoss Zoss pare na xànc baa ngi ca digg tànk ya toj na nen ba tojul tojaat na ko nen ba toj na Ada Fass pare nga mu ne waaw Zoss pare nga mu ne waaw Zoss ngembu na mu ngemboo woon mook guy gi Zoss ngemboo waat na ngembu lu bula la arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaar Bécaye yi Ada Fass combat de réconciliation ak public am ndeysaan gannaaw ba mu jugee ci jafe-jafe gi loolu kenn mënu ci dara dëgg la bu wér péng ndeysaan Ada Fass ak Zoss arbitre bi nee nañ leen pare ngeen ñu ne waaw le 8 octobre ndeysaan 2023 20h42 arbitre ba sifflé na combat ba Ada Fass changé na tànk ba jiital tànk droite Zoss Ada Fass Zoss a ngay jat jàkkaarloog Ada Fass kon ak Fass Gueule Tapée bi kon ak Médina bi kon ak Ngor Wokam Trao jàkkaarloog Zoss borom Sossas borom Tor Toraat borom Parcelles Assainies borom unité 1 ba 26 Zoss ràcc na tànk ya Ada Fass ak Zoss Ada Fass wàcc na Ada Fass Zoss delluwul ginnaaw benn yoon Ada moytul Zoss wala Zoss moytul Ada mais loo ci mënti xam tey mbër daan ci li ñu yaakaar mbaa ñu mat si nul bëre mbaa xeex mbaa daw génn saaku yi arbitre sifflé waat na wala gaay ràccaat nañu cey waay maa nga naan arbitre sifflé na ba arbitre sifflé yàgg na ndeysaan bés bu rëy la ndeysaan Ada Fass dagg na leewtoo ba Zoss doxaat wuti ko Ada Fass Zoss Ada Fass day déclenché am déet déclenché na Zoss mëp Zoss da koy waajal Ada Fass door na Zoss gauche droite wala droite kese Zoss taxaw riposté ba léegi Zoss delluwul ginnaaw benn yoon Ada Fass dugg na ci garde gi door léegi Ada Fass a ngi daw Zoss a ngi bëgg a song xeex nañu ñoom ñaar Ada Fass Zoss daw na jël ko Ada Fass tëru na ko Zoss a ngi koy fàq ay fàq yu ndaw Ada Fass Zoss a ngi bëgg a jàpp attention Zoss jàpp na Ada Fass jàppul fenn Ada Fass Zoss jàpp na Ada Fass ndengeñ Ada Fass fàq na Zoss rëpp Ada Fass a ngi koy diri caxabal na ko mbot na ko daan na ko Ada Fass dafa mën a bëre da ko fàq mu ñëw mu caxabal ko ci suuf a suuf botti ko daal di koy daan Ada Fass daan na Zoss Ada Fass daan na Zoss Ada Fass daan na Zoss la ilaha illallah Ada Fass daan na Zoss jël bu amul benn werante Bécaye Ada Fass tëru na ko